yooyu xewi na li xew mooy fëgg léegi nga gis léegi man de loolu laa leen di jox duma leen jox lu yàgg de déedéet duma leen jox mukk loo xam ne di ngeen ci nekk di ci nekk déedéet man li ma leen di jox jooni la ay ndaw ngeen loolu ngeen soxla. ñaan gu am solo ci képp koo xam ne bëgg na tàqalikoo ak cat ak làmmiñ ak bët muy lu yomb def di loo xam ne ngir ñi nga xam ne amuñ barab bu laab buñ sangoo alxuraan lii ni danañ ko mën a sangoo fuñ mën a nekk rek kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw lii mooy li koy bari lool de waaye nag cat nag mbokk yi li ci gën a gaaw bu dalee nit am na ci alquran am na ci beneen wàll am na saar yoo xam ne boo ko bindee ay nangamu yoon di ko jëfandikoo ci ay fan da ngay taxale ko loolu waaye am na ci àll bi garab boo xam ne mi ngi tudd ngi gis maa leen ko jox ngi gis xobu ngi gis lu aay la ci cat xobu ngi gis lu aay la ci late xam ngeen late mooy jigéen boo xam ne kenn na bu ko loolu baaxul wala góor boo xam ne kenn na bu ko day xëy di wut jabar suba ba ngoon ay at du am soxna wala muy ut jëkkër ay at du ko am xobu ngi gis moo ci baax waaye nag ni ngay def da ngay bàyyi ba julli fajar balaa jant bi di génn gannaaw fajar rek ngay dindee xob yi ay xob yu tool lay doon mooy juróom wala juróom-ñaar wala juróom-ñeent wala fukk ak benn nga rocci ko def ko ci siiw wala ci cin sotti ci ndox baxal ko ba mu bax nga bàyyi ko ci xob yi ak ndox mi yëpp nga koy sangoo juróom-ñaari fan bu dee cat la borom bu ko sangoo juróom-ñaari fan yi ba noppi day jël xob yi dem tuur ko ci sa lëbu yoon mooy rond point wala intersection oto yéeg ci wala nit yéeg ci jeex na ni xob yi di tasaaroo cat boobu noonu ngay pare ci moom bind leen ko ngeen denc ko lu leen di njëriñ la xam-xam kenn du ko nëbbu nit ki buy nëbbu xam-xam rek mooy lim ci xam moo bëriwul waaye boo xamee xaw ma lu bëri nag waaye dama leen ko yéene ummatu Muhammad dañoo war a dimbalante kon mi ngi noonu ma baamtuwaat ko wala baax na ma baamtuwaat ko waaye yéen xanaa caddale doog rek ma baamtuwaat bu ngeen demee ci garabu ngi gis olof moo ko yàq waaye turam dëgg-dëgg nga gis la nga gis bu njëkk mag ñi buñ doon wax loo xam ne du deñ fii ba junne at da nga koy gis ci garabu ngi gis la ñuy dem wax ko foofu li ñuy wax lu mu yàgg bés nañu nga teg ci bët du ma tradipraticien nag garab yi bu ma koy wax di ko wax dañuy daan waaye léegi moom bal tradipraticien la kon xobu ngi gis noonu nga koy jëlee yu tóol ngay jël baxal ko ba mu bax boo ko baxalee nga koy sangoo ba juróom-ñaari fan xob yi nga jël ko dem ko ci rond-point wala ci intersection nga tuur ko fa oto bu ci yéegee jeex na tàqale ko nga ak loolu bu fekkee ne góor bu amul soxna la toog lu yàgg amoo soxna wala jigéen bu toog lu yàgg amul soxna nii lay def ngi gis benn bi lay jël ba noppi baxalal ko xent ko xob yi mu tuur ko jarul ci rond-point jarul ci dara saafara bi mu def ci parfum di ko sangoo bu dee góor la fukk fan ak ñett la koy sangoo bu dee jigéen la fukk fan ak ñeent bu ko defee balaa muy jeex dina gis guro wala mu joxe guro yàlla na barkeel yàlla barkeel loolu mooy wàll garab yi mbokk yi garab lu am njëriñ la
dañuy dégg ñu naan kuy liggéey ci garab jabraankat la wala déedéet. garab bu njëkk mandé mag ñi xam nañ ko fa sama ki xam na ko mooy royaume bu mandé ñoom Soundiata Keita seen royaume boobu bu njëkk balaa ñu jël kaala tegal ko nit dafay fekk mu xam juróom-ñaar fukk garab yoo xam ne bokkul ak morom dañ lay géewal comme xale buy tari alxuraan ni ñu koy géewale mu toog mu ne garabu ngi gis lii ak lii ak lii lay def bu teg garabu kaasiya lii ak lii lay def garabu mango lii ak lii lay def garabu nangam lii ak lii lay def ba juróom-ñaar fukk di door a jël kaala tegal ko da ciy fóore la kon xob xas reen lu baax la dina faj dina njëriñ yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne ci ay alquran yi la wala ci alquran borom ayatul kursi lay bind waaye nii la koy bindee day bind ayatul kursi boo xam ne daf koy tomb maas ko mu bindaat beneen ayatul kursi boo xam ne daf koy tomb rek du ko maas mu bind beneen ayatul kursi boo xam ne du am tomb du am maas mu sangoo mu raxas ko def ko saafara di ko sangoo ko ñetti fan loolu tamit gaaw na ci li nga xam ne mooy wéyale cat yal na yàlla barkeel yaa rabbi yal na yàlla barkeel suñuy aajo yal na ko yàlla faj suñuy soxla yal nañ ci yàlla taxaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bayaan li mu doon wax ne dañu joxe aaya boo xam ne dinañu njëriñ di ngeen bëri le di ngeen barkeel le gis nga mbokk yi tarbiya am na mooy jël ay tur yàlla di karuushin ak karuushin sa karuushin ba karuushin mooy talsam yooyu ne ci ay at doo gis dara léeg-léeg ñàkk barke bokk na ci ñàkk ndigal bokk na ci waaye mbokk yi wallahi nit ki mën na am alal te sa nelaw guddi du yàqu nit ki mën na am alal te nelaw guddi du yàqu maam Samba maa ngi jégalu wayjuru Cheikh Alpha Hamma ba doon wax ne góor waru toog guddi di wirdu ngir alal buntu la lu yomb la aw ma ko de dama leen di wax yoruma de ab miskin la waaye ay yoon a ngi fi yoon yoo xam ne yu gaaw la te liñ ci am xalaalan tayyiban lay doon doo ci sonn doo ci nekk di ci daw waxtu bi ñuy dund waxtu automatique la bu njëkk mag ñi amoon nañu jot di def ay turu yàlla topp ko ay fukk at ci àll ci benn turu yàlla loolu xewi na li xew mooy fëgg léegi nga gis léegi man de loolu laa leen di jox duma leen jox lu yàgg de déedéet duma leen jox mukk loo xam ne di ngeen ci nekk di ci nekk déedéet man li ma leen di jox jooni la ay ndaw ngeen lool ngeen soxla. mbokk yi suñu Tarixa Vision dikkati na ak yéen ci beneen njëriñ waaw ndax jagleel nañu benn émission bu ñu tuddee corridor maanaam point de rendez-vous di donner et di recevoir émission bi nga xam ni dañ ciy invité ay borom xam-xam oustaz ñu ràññee lool ci wàllu diine ñu ciy jàllale ay njëriñ yu am solo lool kon ñoo ngi lay ñaan balaa ngaa tàmbalee seetaan nga abonné wu ci chaîne bi daal di bës cloche de notification bi indi vidéo bi mooy tax benn njëriñ du la raw